Ah merci beaucoup. Wa ñun nak ay jigen la ñu nek fi ci gox bi. Avant tout dañuy remercier monsieur le ministre Alioune Sarr ci initiative bi nga xamantene def nako defar sa gox moy jappelé sa bop mais jappelé sa borom kër ndax tan nak ñun ay jigen la ñu mën nañu togg ga ku ñu xam xam ci lolu waye xal jang du wess amna lo xam sa morom xamuko amna sa morom xam yow xamuloko que de fur et à mesure que yow ngay jang yow di nga xam di nga gëna yok sa xam xam té lolu bokku na ci li ñu dajalé fi ñun ñëpp pour gëna mëna yok suñu xam xam ci walu cuisine bi lolu bokku na ci li ñu dajalé ñun jigen ñi fi nekk ñëpp ñom ku nek ak fo joge wa amna ku nek ak gox bo joge ñom ñepp nak dara dekk ñu grand est amna ñu dekk medina ñi parcelle fu nek lañ joge mais initiative bi rek le moñu dajale ñun ñepp ñew fi bo xolé ak grand fi boko dé compter bari wuñu kenn ku ci nek na amna fo joge pour ñew donc lool la initiative bi lool mu nek lu am solo parce que kenn ku ci nek ni bo fi génné ba ngay bu sa diplôme d'état war nga ko mëna fexé exploiter sa diplôme bobu war nga fa mëna bo paré war nga ci mëna bo ci mënta jangal ñeneen aussi war nga ko mëna exploiter ba nga xamanté di nga ci mëna am lo xamanté dina la delsu wat ci yow parce que jang ko rek dem tok aussi taxul ñu né nañ ko jang dañu né ñu jang ko mais nañ buñu paré jang ko paré nañu fexé ba ñeneen jot ci nañu fexé ba mu jariñ ñu kon lool mo waral jangat bi ñi nga xam ñewuñ ci format erreur la ñak ñoo ci formation bi erreur la xamna na bu monsieur le ministre dinañu dégg ñu koy remercier wat encore une fois diko wax ne bu fekke ne bi jeexna aussi mu defat benen rek encore bu ko defé ñeneen ñi nga xam ñewuñu ñu ñew renforcer wat parce que mon formation bi ma amna solo trop ñi remercier aussi suñu njiti ñom Abdou ak suñu chef yi ak